السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ويرزق يمكن تهديه وسكن أنا في عاجلا بالشيء محمد تحت إله كما في جوين تواح وحمل يمكن هذا وراء وتبي كما سمعنا والآدي وحب يا مساكين كنا أجيب سبب من حزن دي محمد تبي كما سمع بيان تواصل اللهم صل على محمد آمين. السلام عليكم وعلى خاتم واتبي روحي ñi seer ñëpp mu waaw laaj bi am na ko laaj sax man yéen dama ko fàtte waat waaw te mooy xasida gi doon ak yaa man laylatul qadri tarum asman ata bi ma xaka ahlul ulum maanaam sëñ bi moo way xasida gi sëñ Moussa Lo Moussa Abdourahmane Lo ci laa ko jëlee ñaan ma sëñ bi ko way dégg nga li mu wax yow muy sox yow muy raasu guddi Laylatul Qadr bu tedd ga waaye ngi nii boo xam ne day dal tënkal li nga xam ne moom la borom xam-xam yi nettali axbiru bi annahaa takuunu fi nisfihi al-axiiri istabiin am na ñu wax ne ñoom kat ci xaj bu mujj bi ci lay ne daal lay indil wax ja ba muy jeex mu ne kon loolu kon mag ñi neenu kat boo fekk guddi ga juma lay dëppul loolu ko kon waxi mag ñi la sëñ bi kon la ma ci waxoon rek ne sëñ mu lay jox mujj ci njëriñ doon nañ ko raasu sëñ bi dégg fuglu bi ñoom doon ñu ne ko lay xëgal ji la ñuy fuglu mu ne baleen buñ ci àggee daa leen ko wax buñ ko àggee ñu dundal ko ba mu weesoo ñëpp fàtte ñaata la xam nga booba sëñ bi booba tëy mi ngi ko tëy mooy ni ngeen ko wegee ëpp na ñu demaat di ko laajaat ginnaaw waxoon na leen ko noppi xamante ne loola dañ ko ñemee laajaat Cheikh Ahmad Tidiane Chérif loola daan na ko xam ba mu gisee gars yi di fuglu ma doon ñu ko lay xadar mu ne ba leen boo accident yi leen ko wax ba mu accès mu wax leen ko buñ ko dundalee ba mu wéyee mbooloo mu fàtte ko naka noonu kon tey ñu ko tey ragalu lislaam nga ñu koy ragal ngir jëm yàlla di warmal ji moom ji te tëdd ja tax na moom it ñu ko laajaat waaw ginnaaw nag loolu am na nag mag ña amalu ahlil buqatum bu baraka njëriñ ñoom nag ñu jaar di donante ci lii naa sëñ bi wax na ne kat mag ñi gaa yi baaxee borom xam-xam yi ahlul ulum bokkut ak nag ahlul maarifati billahi taala bokkut ak ñoom borom xam-xam yi de ñoom kii nañ wax nañ lii te borom xam-xam yi seeni wax yàlla mën na caa nangul jaar ñi seeni jëf mu ne ko wax na lii moo tax it waa murid yi min jaareem ba tey jii ñu di ko dundalee nii nga xam ne magi jaareem ba tey ñu di ko donante ci ñoom kon moom mais na ko caa dakk waaye nag kenn dugguwul ci ne nii la wax sëñ bi dugguwul ci ndax sëñ bi moom la mu xamoon la mu xam boo xam ne ko gaa yi ne nangam bis sangam la gaa yi fàtte nañ ko te loolu bokk ci xam yàlla mi nga xam ne saadul wusta mooy dëgg-dëgg waxtu bi yàlla gërëm bëggoon koo dàkk ndax boo ko dàkkee da nga ci am la nga bëgg am kon mën naa am leeraloon na ko waaye wuteeg am na te ba kenn xamatu dëgg loolu lu may alaafi billahi buñ leeralee secret yooyu loolu xat ko astaari rubu bi la mën naa tax gaa yi yoxam mën naa tax gaa yi tayal dàkk benn bis ba gën guddi ga bàyyi ngay ci des la ma ci toftal nag mooy lakk suñ niyetun joojee yooyu nag suñ solu monsieur dafa doon nee na ma loolu moom suñ bi defu ko waaw ko rek sax arab yi sax baxut waaw xam naa ne kooku moom da ci doon tënk rek ci xasi dëgg yi salaamaaleykum wa rahmatulah